ci mujj jamono ndax da nga wax léegi léegi mujj jamono am ku xalaat ne du ko wax ne maa ngi ci mujj jamono ndax xamul kañ la saa di taxaw xamul kañ la adduna tàmbali woon lu bon mu mujj jamono tey ah tegtal yi leer na ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam alquran ne maa yantiqu anil hawa maa yantiqu anil hawa du wax mukk bànneex wala njort bu mu wax rek yàlla ko wax wala yàlla xamul ko wala mu wax ko te nee na mabaasi wa qiyaamu saati hakada waxtu wuñ may yónni ak waxtu wa saa di taxaw nii leen jege yoo maanaam buñ xiyaasee ba mu fi ñëwee ba ba adduna ji buñ seetee ba adduna tàmbale ba mën a àgg foofu dana naan ko li des ci adduna lu néew a néew la ndax benn bis mu génn waxtu jënt baa ngi bëgg a xonq garab dox diggante man jant bi leer mu xonq jant bi waaj a sopp tasaaroo mu xool jant bi nag fii jant bi toll li ci des ci bis bi moo tolloo li des ci adduna bu ñu ko seetee ci liggéey ak yeneen i xadis ak yeneen ak yeneen ñu xam ne kon noo ngi ci genn jamono ñu gis yàqu-yàqu ñoo xam ne yëpp ci mujj jamono ñu ñëw muy beneen tegtal yi bu yokk si ci tegtal yoon misaaloon nañu ay xew-xew yoo xam ne yi alxuraan indi na ko yi xadis yi ñu jëlee ko ci ulama yi xam nañ fi ñu ko jëlee yi xam nañ fi ñu ko jëlee coow nañ ci coow lu bari ci weddente ak saxal waaye lépp lu si ñëw ci alxuraan wala xadis bu wér lu wér a wér la li ñuy wax yaa jooju ak maa jooju daañu ko misaale lu nekk waaye xam ngeen ne yonent yi alayhi salaatu wasalaam ci seen wax misaal lay doon moo xam ne ni mu ko misaalee yow ngir mu dugg sa bopp du jëmm jooje nga koy xoolee mën nga ko xoolee jëmm jooje te doo ko gis te fekk ñëw na ba noppi ndax dañuy wax ak xel di wax ak xol misaal xel la ñuy wax ak misaal xol la ñuy waxal yaa ñu jàpp maa ju lu mu mën a mel buñ seetee adduna bi ci jamono ji ñu toll daanu ne teew na ñu ngi fi lan ak lan lañ waxoon ne bu ñu ñëwee mën nañu def dañu daan misaal naan ba di li ñuy wax exagéré di yokk naan bu ñu ñëwee dañuy lekk nit ñi lekk garab yi naan géej yi adduna bi jeex tàkk ñu wëndeelu ci adduna bi ba dootuñu gisati lu ñu lekk ñu dee naan ñaari xeet lañ ñi dañoo gudd ba sut garab yi ñii dañoo gàtt te yaatu réer man lañ ñor ñi naan ñii seen nopp la ñuy lal sàngu sa seen karaw day buubu ñi seen bët yi dafa mel ni jant bi lu nekk misaale nañ ko naka moom lañu misaale lu nekk masix dajjal naka moom ñu ngi misaale mahdi ak yonent Yàlla Isa yi ñu wax yëpp ne daañu ñu ci li ñu jamono ba leen ak dina tukki yaa jooju ak maa ji bu ñu sori suñu dégg bu ñu seetee rek lu ñu def kon bu ñu seetee misaal mépp américains yi ak russe yi def nañ ko américains yi dajal nañu adduna bépp mboolem luy xeetu yàq def nañ ko ci fexe nañ ba teg seen loxo ci kaw ñëpp fexe nañ ba fab yëngal ba ci aada yi ñëpp bu ñu nee jant bi dana fenke sow keroog leen dana am daaba joo xam ne ji day génne ci suuf jóge sow jëm penku di wax ak nit ñi ñu wax fu baatam jote ne mas dajjaal ñëwee day benn bët lay amee nit ku gudd lay doon te ñuul kukk day mel ne bu ràgg te ànd ak kàttan day sawar dana wër pàcc adduna yëpp ci ñeent fukki bis yooyu benn bis bi day yàggee ne at beneen bis bi day yàggee ne weer beneen bis bi day yàggee ne ay bis yi ci des day mel ne suñu bis yi dana raaxale pàcc adduna yëpp ba mu des Makka ak Madina bu ñëwee day ànd ak ñaari malaayika yi daf naan ko fen nga bu wootee la muy woote te moo di wane ne moom mooy borom dëgg di julli nit ñi moom jaam di leen jëme fa ko neex bu ko waxee mel ni malaayika bi ne fen nga li ci des ne wax nga dëgg misaal yëpp gis nañ ne ci ko am xel seetlu ko da nga xam ne lu ñëw la tax waxi mag la joo xam ne la muy wund ngay xam ñaari malaayika yi jubluwul lu dul lënkal xel nit ñi ba ñëpp du ñu bokk xam ne day fen ndax bu fi ne wax nga dëgg bu fi ne da ngay fen doo xam ko ci dëggal loolu mooy li ñuy wax yëpp li ci ëpp ci saa yi da nga koy gis mu mel ne waxkati dëgg la fekk lépp lu mu wax loo xam ne nii lu jëm ëllëg la dara bu yëg kon li mu wax
te mu jëm tey nga di ca teg sa bët mu mel ne malaayka bi kon moo ko dëggal ndax ni nga koy gisee dafa mel dañ ko wax nga dëgg li nga xam ne daf ko wax te muy kumpa boo xam ne yàllaa ko jagoo te jublu ci dul réeral nit ñi muy lu jëm ëllëg dara bu ca doon dëgg mooy mel ne malaayka bi nga xam ne moo naan ko fen nga di wax naan dëggal nga ki ko naan fen nga lay wax nga dëgg muy ñoo xam ne dañoo indi ay aada yoo xam ne soppi na aada yi nit ñi aada ji nga xam ne moom la lislaam indi woon aada ji nga xam ne yeneen diine yi jiitu woon lislaam la ca yàquwul la mu indil nit ñi te mu làgg si ñoom bi di ko wéyee ba xamatuñ sax fu ñu leen jóge woon te muy loo xam ne aayul ñu fexe ba dindi loolu lépp ci génn jamono jox leen yeneen i pas-pas def ci seen xol baax leneen lu bokk woon ak la baaxoon jox leen aada yu ñaaw yooyu lépp ñu ormaaloon ñu woyofal ko loolu matoon a woyofal ñu warmaal ko soox nag ci géej goo xam ne duñu fitti mukk daan dem ba gis ne ni ñu walbatee aada yi bokk na ci ne góor ak jigéen a yem fekk fi góor doon taxaw di fa taxawal jigéen doyadil pas-pas yi ni ñu façon aada yi ñu aada woon tam seeni aada yëpp ñu fexe ba nit ñi ruusa meloo noonu ruusa feeñ ci biir aada yooyu ku ci nekk bëgg fab aada yi ñoom waa sowu yooyu aada yi aada woon seen meloo nga di ko buukaree woon di ko bàkkoo ngir ne juróom daal ñoom daal ñi nga xam ne noonu lañu duggee xol nit ñi ak seen xel yi ba wëlbati leen ba gëmloo leen lu matu la gëm fonk loo leen lu matu la fonk kon muy yooyu nga xam ne dañ koo wax ne dara ñu balay saa di taxaw yëpp am na ci yoo xam ne xam-xamu saay bu àddina moo ko indi te dana dem ba tax nit ki am bu ngëmam matul mu am ci sikki sàkk ci lenn ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon wala li ñu woon ci alquran nga xam ne suñu borom wax xam ne borom xam-xam yi dem nañu ba ci seenu man-man di sélectionné yiy sax ci kaw suuf doomu aadama ci koy jëriñoo maanaam ñu mën a fab ceeb jël doom maanaam pepp ceeb bi jël pepp leneen loo xam ne dafa bokkul ak ceeb te am rafet yu ceeb amul ñu fexe ba boole leen ci ko mu sax mu mel ne tey dañoo bind ceeb dañoo liggéey ceeb koo xam ne yàlla sàkk ko woon te ñun ñu jëlee ci li yàlla sàkk donc dañoo boole li ñu fi fekkoon yàlla may leen xeleñ nañ koy combiner ba muy indi loolu ñu def ba di sàkk li ñuy wax benn éprouvette maanaam nit koo xam ne dafa juddu te kenn xamul luy bàyyam kenn xamul luy ndeyam nit ki juddoo ci béréb boo xam ne day mel ne weer bu ñu sàkk di fa mat ba mat liir génn di góor wala muy jigéen fexe ba am weer boo xam ne moom lañ koy nàmpale te di jigéen di fa teew di ko nàmpal fexe ba ne daañu dem ba daañu di mën a am lu ñuy wax yàpp te kenn du lay dara ba yàpp mel ne ñii doj yi ñu koy jëlee ci kaw suuf ci carrière yi xeer yi nga xam ne da nga dem ba da ngay gas dagg la nga ca soxla bàyyi fa la ca def bu ëllëgee nga ñëw fekk mu màggaat ba toll na mu tolloon wala lu ko ëpp. buñ lay fang da ngay nekk ku gumba doo gis dara nga ne si borom lu tax nga fang ma nga gumba te dama doon gis bi ma nekkee ci àdduna mu ne ko waaw dama laa woon sama qualité yëpp nga gumba sa xol gumba ba waaru woo ci loolu moo tax ñi nga fàttee nag sama qualité fi démb laa la fàttee tey. alquran nee na wa ka'ayyin min ayatin fi samawati wal ardi yamurruna alayha wa hum anha mu'ridun bari na ay kawteef ay kéemaan yàlla ci asamaan ak ci kaw suuf ngeen di ko romb rek te dëgg ko du ngeen ci jéem a waaru du ngeen ci seetantal dara wa ka'ayyin min ayatin fi samawati wal ardi yamurruna alayha wa hum anha mu'ridun waaw waxuma la sax xol boobu waaye xel ci dëkkam dafay jaam koo xam ne dana dëgg dana jub moom xel te xel dana defar waaye lu bari moo ko yàq ndax xel moo tee doomu aadama xam yàlla ndax xel ci boppam dafa bëgg a nekk njiit loo xam ne lu mu wax kenn du ko dindi te kenn amul baat ci wetam li nga seet ba sa xel may la ko ngay gëm xol nag ndab la moom loo xam ne day taatal lu ca taa te dugg ca loolaay jëriñ bu dee lu jub bu dee lu dëng loolaay lore xel ci boppam nag dafa xamadi maanaam daal dafa weesu bërëbu
ndax dafa nekk jabbaar boo xam ne lu ne la bëgg a xam lu ne la bëgg a féete kaw mooy àtte moo naan la lii nii la te du bëgg ay waxam bu ca teg benn baat wala bu ca teg dara wala bu ko weddi loola tax doomu aadama xamul borom li tax ñi amul xel xam seen borom muy jur gi muy garab yi muy xeer yi muy ngelaw yi lépp ay sàbbaal suñu borom tabaraka wa taala wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu yooyu yëpp xam seen borom ndax amuñu xel nit nag xelam a naan ko déedéet da ngaa judd yàlla ne dama laa sàkk xel na la déedéet da ngaa judd diw sàngam moo la judd yàlla ne la maa yor sa ruux nga ne damay lekk dama feebarul moo tax may dund lépp lu la alquran wax wala yonent sallallahu alayhi wa sallam wax ko xele nga am nu mu ko bëgg a firee wala nu mu ko mën a saxale wala nu mu ko bëgg a weddee kon moo koy sori borom te suñu borom néew na lu mu indee kaawtee fa mu ne fànn wuuteeg aada ji mu doxalee doomu aadama ci kaw suuf ba lu ñëw rek am na lu mu koy yiire am na kiiraay yoo xam ne mooy tax ñi sukkandikoo xel duñu nangu kéemaan nga ñi nga xam ne leerug yàlla ci seen xol moo ëpp doole xel mi ñoo koy nangu ndax lépp lu ñëw rek am na nu ko xel yàlla daf koy indee kiiraay yoo xam ne daf koy yiire kiiraay yoo xam ne ñi yeyoo dëggal ko rek koy dëggal ñi ko yeyoowul dañuy gis leneen ci diggante bi du moom gis ngeen yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñu jógee Màkka te dem ba ca raaru sawru bu dugg ci biir xul ma fi passé sudee rek maanaam benn arbis garab boobu du gàtt daal di sax su ma ñu bu lëndëm loolu lu mu doon du gaaw bis bu ne ngay romb ko jar ko def lëndëm ci kaw garab bis bu ne nga gis ko te tax mu tàgg nen waaye bu leen mu rey bis bu ne nga xëy dañuy tàgg di nen loolu kay fu ne nga koy gis bu di ñu daje yoo xam ne amu ci lenn bu musul am ci kaw suuf wala lu nit ñi xamul te nag loolu mooy kiiraay yi nga xam ne moom la xel di doxe diggante nit ki ak nuurullahi ko defee ñun ñu def ñaari xaaj ñi gëm kàttanu yàlla dal di gëm ne suñu borom dafa dal di saxal garab gi digal jàngoñ ji may kàttan mu daal di lënd ba mu mag digal sant ko tax mi ci lu soñu la bañ mu daal di ñëw daal di tàgg daal di neen sa ngir nëbb yonentam alayhi salaatu wasalaam si des moom yi daan xew na nga jekk fu nekk rek loolu lay gis loolu la ko bët woon loolu la ko xelam nay waaw loolu wow xol ak xel tax ni ma waxee ne suñu borom dafa am aada bu ñu jëflante ni ci kaw ñu te itam kaw ci bu mu indi itam am na malaanu tabia bu koy yiir yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci xasatu Tabuk bi ñu dee xale yi dem nañ ba mar bu metti lool ba xam ne saaba yi jaaxle nañu ñu ne nan wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñaan boromam bu xetlilu ñu am ndox ndax fi mu nekk bu loolu daañu àll yonente bi dal di ñaan weer niir dal di ñëw tiim leen ci saa sottiku seen kaw ba ñu féex taatan naan ba mandi wut ci yóbbal am ci saxaaba yi ñoo xam ne dañu wax ñi ngi daan wax te munaafiqoon na naafiq yi fa nekkoon te dugg waaw ñu ngi wax naa leen di wax ak ñun dëkk saxaaba ci marra lii mu doon romb rek la ak lii mu romb rek la xel kay mën na ko firé na lii mu romb rek lan moo indi lii woowu ci jamono boobu bu ñu ko gënee aajowoo nit ba ñu wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanal mu ñaan niiru daal di romb fi saa si loolu ay kiimaan la loolu mooy kiimaan gi waaye moom defuñu ko bis benn waay boo xam ne fekkoon na xare Badar ñëw Màkka di nettali xare bi ñoom demee nit ñeen jullit ñi ne dëgg ndimbal lu mag lañ leen dimbal lu mag a mag lañ leen ndax ñoom daal def nañu na leen fa nun ñuy junni ñuy ñetti téeméer ñu def lu na leen neex te man maa ngi jàngal ci sama ñaari bët yi lu mel ne call meer maa ngi jàngal ci biir ay gawar yoo xam ne mbubb yu weex lañu war lañu sol war ay fas yu xaw a doomu daal seen kàttan la du kàttanu doomu aadama bu ko waxee Abu Rafet dal di ne nga ñu malaayika yi Abu Lahab dal di mer naqar ni mu am ci ni ñu leen gañee ni ko kii nettalee kéemaan boobu ki ko gis te du jullit nettali ko beneen jullit boo xam ne ku ñu moom la nekk ci wetam dal di malaayika yi mënatu ko muñ
mu dal na ko jàpp saw ko daanaka suuf dóor ko dóor bon a bon a bon a bon foofu xel dem na ba amatu lu wax xol bi jëfandiku ci naqar yi mu am ci kéemaan yi nga xam ne mën a fi caa teg lenn te bañ gi ñu bañoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam bañ diine ci indi yàlla taxawale ko noonu ba koo xam ne kii nanguwul diine ci mu ngi nekk li kéemaan boobu mënatu la fayoo xel mu fayoo xol ak kàttan ba mu ko defee soxna Sayyidina Abbas ibn Abdul Muttalib mi nga xam ne moomoon kooku doon wax loolu te mu dóor ko ni ko yow de yaa ñàkk jom nit bëgg yi boromam nekk fi nga di ko dóor dal di fab benn xeer dóor ko ci kanam gi ba deret di sotti arab yi nag gàcce bu rëy di def di dóor jigéen amatu mu def mu dal di ñu di këram nëbbu waaye gannaaw kéemtaan boobu am na ñi ko gëm daañu ko gëm ñi ko gëmul itam daañu am lu ñu lay ndax ca déwén sa xare ko yéef yi dañoo dal di gañu ci nit ñi def leen lu méttee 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 ba ba mu ko defee ñu gëmuloon itam ci kiiraay loolu daal di waaw gannaaw ñoom dañoo amoon sañ-sañu ak dañoo ànd ak yàlla ba yàlla di yebal ay malaaka yooyu di leen dimbali teewal Uhud bañ leen defee ni ngeen def rey Hamza bi nga xam ne moom la ci yonent bi gënoon a bëgg xotti biiram dagg res bi di ko sàqami xuuf seen nopp yi ak seen biir seen bakkan yi def ko ay jara ak gàqal ma ak i caq li tax yàlla wënduwul ko ndax malaaka yi fu ñu newoon ba tey ñu ñëwaan rek kéem ak gëm ñu fi jóg mukk lu ci nekk am na lu koy dimbali coobareel yàlla gépp kéemaan bu indi sàng na fa malaan moo xam ne mooy tax ñi gëmul nit am lu ñu wax ko faaw rek waaye wax yooyu ñuy wax du jeexital dara ci xol ñi gëm loolu ñi nga xam ne dañoo wëlbatiku walis jëm ci yàlla di ko fàttali ko tudd tudd def ko ci seen xol ñu wan ko gannaaw sàkk yeneen yu ñu feetale seen xol ci bëgg ak jeng gënte ñoom la ñu fayee loolu ñoom la ñu téye noonu ba duñu jàll moo tax ne li am na man adilma cheikhan mursila fa cheikhuhu cheytaanu xaytu qasada képp ku amul ku lay jiite di la gindi di la tere di la dëggal di la wan yoon xam ne waxtu woo nekk ni saaba yi daan def xam ne naaw doomu aadama la rek te da ngay am ay soxla di ko dox di liggéey di dem ak dikk faw rek mbiri adduna léeg-léeg fëkk sa xol tuuti waaye nga am foo xam ne boo fa dellu see rek ñu delloo si leen ba lépp lu ci seytaane defoon wala lu ci adduna defoon mu yegg ko man seet wet raxas ko defaat ci la si war a nekk mun la ñàkk mu doon naa ko wax démb rek nit ki am kilif wala mu am cëslaay ni mu wute ki ko amul ñu mel ne garab bi sax ci àll bi rek nga xam ne bu jur gi ñëwee foofu fa lekk njaa àll bi ci dëgg ñu tëdd ngelaw li di ko dëngal wal bi di ko rewañ ci daay bi di ko lakk ak garab bi nga xam ne dañ koo ji di ko suuxat làkk wërale ko dara du ko laal ñu di ko garder di ko aaye ba mu màgg muy gën a jub gën a sëq gën a nangu gën a mag ñaar yooyu noonu la ñu wutee lu moo tax nit nosam du jiriku mukk benn waaye yàlla tey ci di ko wommat wala seytaane ñu jël nos ba di ko wommat ku ci nekk xam nañ ñu fa ko jëlee mooy moo tax Cheikh Ahmadou Bamba ne radiyallahu anhu bi annama adama cheikhan mursida fa cheikhuhu cheytan fa fi qasada wala fi moom bi ñu ñëpp naan ku demul ci àllarbay Moussa dem ci dibéeri Firawn yëpp liggéey la woon boo xam ne yàgg nañ ko liggéey ci ay xarnu mu dem ba ci benn jamono ay yàqkat dindi ko mu set becc sànni fële ñu dem ba xale rus ñu di ko gëdd wala mu am bëgg-bëgg boppam bëgg koo doxali nit am sañ-sañu ni ko maali yif bu lëf li mu bàyyi ci nekk di puukare woo maamam sama bopp wala ñeme naa wala lu ma neex def wala lu ma neex wax ñu def ko muy tiitar wala muy xay wala muy fulla lu yàqu-yàqu bi ñu jëmbat fooxat ko fu màgg ba sax yàqu-yàqu bi yàq ba faaw te seet nañu seet gisuñu lan ko war a dindi ci àdduna bépp ndax cheytaan stawala lahum wa amla lahum
seytaane daf leen di wan yàqu-yàqu yi wane bu rafet ba mu rafet fi ñoom ba ñu defee ne ñoom ñoo rek ñoo am xel ñoo am fulla ñoo am fayda nit ñi doxale mooy doxale ni ku mat ku ko manqué wala ku jëfale ne ku tardé ne ñu am seeni baat yoo xam ne moom la ñuy gàcceele ñu jaar ci yoonu jub ngir di leen complexé ba ñu ko ci njub doogu fekk si leen mel ni ñoom muy da ngaa tardé muy évolué woo muy amuloo bopp muy loolu démocratie la muy nitu àll ba nitu kaw la muy yeewoo ba yépp muy ay baat yoo xam ne amul mat loolu am na lu ko tax a jóg fa mu jógee yëpp mu xam ñu dem ba weddiloo nit ñi kéemaanu yàlla ci kaw ñu tàmbalee woon di wax ci xol yu wow yi ba àgg ci xol yu dee te du nangu kéemaanu yàlla lu ñëw ñu firee ko neneen nii ñu ma waxee woon léegi nga dégg waa joo xam ne gëm na jullit la gëm na yàlla gëm na alxuraan gëm na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag gëmul li ñu tuddee wàll yi moom gëm ko gëmul itam nit mën a gën moroom ndax nit rek la gëmul itam benn sañ-sañ bu yàlla jox doomu aadama wala bi ñuy tuddee karaama benn wàll yu mën ko ba la mu yaakaar ne bu ko waxee ci weddi loolu kenn du ci mën a teg baat mu ne dekkal ko dee moom kenn mënu ko dugul yàlla waaw kenn mënu ko dugul yàlla moom dëgg la moom loolu moom mooy dëgg waaye itam loolu na ne day itam kon dugg nit ñu jooy kenn mënu ko neexal nit kenn mënu ko dugul yàlla yàlla rek mën lépp di soo xasee waxee noonu rek moom wax nga dëgg waaye nag boo gëm ne alxuraan de da nga gis ne alxuraan wax na ne Isa daana dekkal ñu dee te ulama yi daje nañ ci ne lépp gépp mu'jiza maanaam kawteef boo xam ne yeneen def na ko wala mën na koo def ci karaam boo gëm ñu wax loolu itam nag li may xamal moo di ne yàlla dafa sàkk xol ñuy gëm ak ñu gëm yow gëm nga ne daal kenn mënu la dekkal bu dee ma ne ci misaal léegi nag ma jox la misaal boo àndee nit ngeen dem ba ci àll ngeen daje nit mu dee ba wër la dee rek kii dekkal ko fi saa si ba mu dekki nga teg ci say bët da nga ko gëm wala doo ko gëm mu ne loolu daal kon it mënu ko gëm waaw kon nag yow da nga dul gëm rek waaye xanaa doo gëm gannaaw weer dina say bët kon doo mën a gëm ci leneen mu ne waaw waaw bu ko defee ma gis ko daal kon moom gënaa ko gëm mu ne waaw boo ko gëmee rek yow mi ko gis itam boo ñëwee ne ko fekkul ba la ko waxee ñii dañuy gëm ñii dañ ko gëm ñu ne amul rek noonu la ñu demee waaw lu mel noonu la waaxam bi def ci xoli nit ki ba waar nit ñi di leen ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax min naas man yamut nisfuhu wala yantaju nisfu al axar nit dana dem ba genn wàllam dee da ci des tuuti waaye tax mu jàjj mukk dana ñoor ci adduna man ko ba dara du ko mën a delloo si ne dem ba sa genn wàll dee te taxul genn wàll da ca des jàjj wala mu dellu gannaaw wala mu dellu fi xelam kooku raw li ñuy wax raw def na mooy gis boobu mooy wax yàlla yaa waylata laytanii lam attakhidh fulaanan khaliila laqad dallanii ani dhikri ba'da idh jaa'anii kaana shaytaanu lil xabiir ay ak a neexoon diw bi ma xaritoog moom ba ma nekkee adduna ba mu demee ba mu gis xaritoog diw li mu ko jëlee li mu ko wàññi musiba bi mu ko dugal mu ne ci fekk rek ci bii mu ne ak a neexoon ma bañ a xaritoog diw yaa waylata laytanii lam attakhidh fulaanan khaliilan wallahi laqad dallanii ani dhikri ba'da idh jaa'anii laa mu xasam la laa mu wéññi sànq na ma ba gisuma yàlla maanaam gisuma yoonu yàlla gannaaw ba may dëgg dikkalee loolu alxuraan a ko wax nee na keroog jëmal xiyaam da nga gis ku ko wax ku rëccu xaritoo bu xaritoo wala te nga xam ne daf koo sànni jëriñu ko jëmewu ko ci yàlla jëmewu ko ci dara lu jëriñ lu dul sànni ko rek bokk ci jaxasoo nit ku sori diine yi muy wàññi yàq aada yu ñaaw mooy dootoo wormaal dara ñun ñëpp a mooy démocratie ñëpp a yem doomu aadama la wax mu ne de loolu mu tuddee démocratie la ca nuru lu baax mu ngi si lislaam alxuraan wax waaye nag dafa am fu mu bone waa
ci kaw yi dañ daan wax bu ñu masaan am xew-xew bu xew seen diggante ñu war leen a atte bu ñu dikkee Madina bu ñu jugee ko yàlla dañ naan Muhammad génnal waaye atte nu génnal atte nu diw ak diw dañoo nangam la ñu jote ñëwal def lu ci war alquran ne inna alladina yunaaduna loolu ñu tuddee démocratie la ca niw lu baax lu ngi si islam alquran wax waaye nag dafa am fu mu bone